man Pam Ndiaye Walf moom lan ma waa Pam Ndiaye man léegi la ma seetaan vidéo bi di Pam Ndiaye Walf yow yaa sew ay Pam Ndiaye lii la moo ko jar Pam Ndiaye si ma nga sa costume Pam Ndiaye Walf sew nga li nga def Pam Ndiaye lii góor du ko def yow nit ki baa la invité nit ki plateau mu leer na ne yéen kii la ñëw ak ñooñu demewuñu dara waaye doo prévenir ñi teg nekk si plateau bi yow kay yaa yàqas émission moo taxit nga xas ne la ba nga nooy de ki la topp noonu ak téléphone bi ay Pape Ndiaye wallaay boo xamoon alal xaw ma nag da nga am foo jaar ak ñoom de ba nga changé veste nii wóoruma na fekkoo ma ko waaye day fan yi li nga jël tànk yi nga jël moom du tànk góor de nga baal ma nag waaye tànk yi nga jël ni du tànk góor accusé ma la nag dama ne wóoruma ba xam ndax den laa jox weccet waaw li tax nga changé veste wóoruma waaye day melokaan bi nga mel temps yi ñaaw na torop par fàtte journalisme moo la quatrième pouvoir waaw ab journaliste ab gouvernement waru kaa xoqatal waaw ministre député président waru kaa xoqatal waru kaa it ger waxuma nag del la ger waxin la waaye yal nañu yàlla doolu sutura te yal na la yàlla andiwaat ñi jeexal nañu ba pare jaruñoo défendre dégg nga te mënuñoo waxaat ba toogaat si réew mi basum min sampane ñoom sax wóoluwuñu ko donc reviens sur terre loolu la ma laa conseillé Pape Ndiaye Walf dégg nga reviens sur terre